أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru koor wi nu génn ak koor yi di balu àq ñëpp di ñaan sunu borom boo leenu jégal di jiital ci loolu lépp Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bu mag bi di kilifa ak yoonu murit wépp ak mbokkam sëriñ Abdullahi yàllaay buur mi nga xam ne moo fi nekkal kii nu fas yéene waxtaane di borom Cham Maam Mor Jaara di leen ñaanal sunu borom dolli leen jàmm te dolli leen i ndam. fan yi nu toll day fani fàttaliku borom Cham Maam Mor Jaara diggante mujjug Ramadan ak nisfu Shawal fukk ak juróom ci Shawal nga xam ne mooy bis bi mooy fan yi nga xam ne fu ñu ci tollee rek dañu koy fàttaliku warul di jóg ci sunuy xel, waaye mooy fan yi ñu ko tànnal di ko ci gën a fàttaliku di ko ci gën a bàyyi xel te ci gën a jàngat ak fàttaliku ak dundam nga xam ne lépp darsi la. kon noo nga ci ndokkeel mbokk yi ñu ko bokkal yëpp di ko teg ci loxol ki nga xam ne mooy moom lañu def mu yor kàddu kër gi di sëriñ Abdul Qadir Jili Lappe nga xam ne bu yàggul la ko sëriñ bi tànn. noo ngi koy ñaanal tawfiq, waaye di fàttali ko ka ñaanal ki nga xam ne moom la fi wutu di sëriñ Cheikhouna Cheikh Penda yàlla ni ko ñaanal sunu borom dolli ko yërmande nga xam ne moom it doon na rafetal kem kattanam. noo ngi amele jataay bi itam ci xalaat ak taxawaayu al lajna thaqafiya, commission culturelle bi nga xam ne moo ne ci kër gi te ki ku jiite di sëriñ Moxtaar Mbàkke mi nga xam ne teewee na jataay bi am ci yitte lool, am ci taxawaay lool. kon nu ñëw ngir jàngat dunduk Maam Mor Jaara fàttali ko mu war a nekk nag bind, ndax sunu borom dafa wax ci alquran ni laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab, maanaam ak waar la war a doon ak jéem a roy ay jikkoom ba jële ca loo mën a dimbandikoo ci sa dunduk àdduna ak ci sa dunduk àllaaxira. borom Saam yonent bi lañ ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam. wax nañu ne sëñ bi waxoon na ko ne ko nee na yow la yaa ko gënal ci ñiñ ko tuddee, yow la ci gën a sopp. loolu lépp day dellu rek ci xusuusiyee gi nga xam ne sëñ Tuubaa am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee kon moom nag du taawub Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor, waaye du ab taawam. loolu itam dañ ci mën a jàngate. am na nattali bu ñuy faral di dégg ñu ne Maam Mor Anta Sali ba mu demee ca dëkk ba ca Saalum doon fa jàng, sëriñ bu baax ba ko doon jàngal def ko ne danga am njaboot, ka ngay jëkk a am na nga ko tuddee yonent bi, waaye ka cay topp nanga ma ko tuddee. waaye day mel ne këm jëkk a am nag sëriñ Mbàkke Anta la. Maam Mor Jaara du taawam, kon sëriñ Mbàkke Anta la jëkk a am, gannaaw bi la am borom Saam tudde ko yonent bi, sëñ bi ñëw mu tudde ko sëriñam boobee, maanaam wala mu dolli ko ci turam ni ko téere yi nettalee. ba tey soxna Jaara mooy waajuram, waaye ba tey mooy taawub soxna Jaara. Maam Mor Jaara mooy taawub soxna Jaara. foofu it danañ fi jël benn xisa buñ fi nettali boo xam ne da nga xam ne lii dana ko dindi. am na yàgg nañ ko wax nag yàgg nañ ko wax nit ñi yàgg nañ ko dégg, muy Maam Jaara amoon nañu jiitu borom Saam. yàlla dogal ñooñu dañu buñ juddoo duñ yor melaw nit, dañuy xaw a bari ay xar baax ak i ngëneel. buñ demee bala ñoo ferawal buñ feree rek daldi wujji seen borom. nee na ñu ne Maam Mor Jaara ba mu ñëwee moom dafa mel amul genn ràññi ko dafa mel ne nit ñi, moo tax mu ne fi. bi sëñ bi ñëwee indiwaat melaw ñooña feeñal xar baax ci ndawam, nee na soxna Astawaalo ne ko kii moom du koy dem. yu mel noonu xisa yu mel noonu xam ne xisa yi ci ëpp daanaka xisa yi diiwaankat yi la woon. waaye li lay xamal ne wéerut mooy Maam Mor Jaara mooy taawub soxna Jaara. amul fenn fu mu saxe ci taarix
ne soxna jaara am na ku mag Maam Mor Jaara loolu moom amul. boo amoon ku ne dana xam ne barab sangam ndax sa ñeent ñi mu am ñëpp xam nañu leen muy ñoom ñaar ñooñu ak Cheikh Habibullah ak soxna Fatima donte xamaatuñ ci moom dara gannaaw bi ci xikma ilahiya waaye teewul xam nañu leen. bu ko defee kon waaye juram mooy Maam Mor Anta Sali ci wàllug baayam Maam Mor Anta Sali Muhammad la tudd. Maam Mor Anta Sali Maam Balla Aysa mooy way juram moom la ñuy wax Habibullah la tudd moom it ñu mii na ko Maam Balla Aysa. Muhammadul Kabir mu gën ko mii na ci Maam Maaram mooy way juram Maam Maaram mi nga xam ne moom daanaka mën nga ne askanu Mbàkke wépp mooy seen maam. moo tax ñu nettali ne sëñ Fall daana wax ne mooy sunu ma Adnaan mi nga xam ne mooy maam yi daanaka mën nga ne waa Quraysh gépp bu ko defee ñoom wetuk bàyyam googu ay shurafa lañ ay sharif lañ ay seeti yonent bi lañu sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mat Lamin Jagana sëñ Mat Lamin Jóob Dagana rahimahullah wa radiya anhu tegtaloo na ci ne sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko nettali ne ko mas nay waxtaan ak sëñ bi bu tudd génn giir ca gànnaar nee na sëñ bi ne ko xanaa xamoon ne ñooñu ñooy sunuy doomi bàyyi ñoom waa Mbàkke te ñooña giir lañu woo xam ne dañu leen di askanale ci sharaf ci seetoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo dee watug ndayam soxna jaara moom werante amu ci amul tay soxlawul tayul maanaa ay seetu yonent bi lañ. sëñ Moussa Ka am na xasida goo xam ne tàmbale na càllala gi ci soxna jaara ba ca soxna Fatima. moo tax sëñ Mat Lamin ne wa haulaai sharafuhum saxiix wa nasabuhum muthbatun ila al imam al Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. mu ne ñoom waa Mbusoo bi seenu sharaf lu wér la seenu askan sax na tàmbalee ci moom ba ca imam Hasan mi nga xam ne mooy doomi soxna Fatima di doomi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. soxna jaara di woon ku farlu ci yar ak njabootam. sëñ Bachiru nee na moom ci boppam jëmmam la jëkk a farlu ndax nee na soxna jaara ku baax la woon ku fegu la woon ku jébbal léppam boroomam la woon ku daa taxaw ci warteefi diinim la woon la ca war digganteem ak boroomam ak la ca war digganteem ak sëriñam ba mu nekkaloon di Maam Mor Anta Sali. mu ne waaye ku farlu la woon it ci yar ak njabootam daa leen waxtaane doxiinu gaañu baax ña na banaan leen min dëbi saalihiina qiyaamul layli bokkoon na ca doxiinu gaañu baax ña tax fanaanee taxaw guddi. sëñ Bachir teg ca ne sëriñ bi ba mu ko déggee la génn di taxaw ci ëtt bi boobu sax dalagul jàngi fas yi ngir lam ko ne loolu doxeenu gaañu baax ña la itam. gis nga itam ci biir téere boobu mu waxee loolu di Minanul Baaqil Xadim ci la wax ne Maam Mor Jaara ab dogam guddi gu ne téeméeri rakka la woon. kon day mel ne loolu lépp soxna jaara moo ko jëkk a suuxat ci ñoom ci mën a fanaane taxaw guddi xam nga ne téeméer rakka ku ko julli ci guddi fanaane nga taxaw. kon soxna Maam Mor Jaara fa wala bokk li sëñ Mat Lamin tagge sëñ Tuubaa ne sharifun umman wa aban loolu rek lañ koy wax ndax moom loo taggee sëñ bi ci bokk rek tagge nga ko noonu ndax ñoo bokk lépp koy mbokkam rek di mbokkam ku ne nu mu demee ci sëñ Tuubaa rek noonu lay ci wàlluk bokk noonu lay demee ci borom Saam. kon mi ngi feeñ jamonoy 1267 ci gàddaay gi ci la feeñ ci tool du sori 1850-51 ci ati tubaab yi ca Mbàkke Bawol la feeñe dëkk boo nga xam ne maamam Maam Maaram la ko dammel Mari Ngoone di ñuy wax Mari Ngoone mayoon mu sanc ko atum chaqdat nañ koy tënkee di 1194 ci gàddaay gi dosori 1780 ci ati tubaab yi. Mbàkke gii nga xam ne mooy Mbàkke Bawol nga xam ne mën nañ ne mooy ndayi Mbàkke yëpp wala boog yu ci bari lu dul Mbàkke Jolof nga xam ne moom fa lañ dëkk fa lañ cosaano nga xam ne moo indi bi mu ko mayee suuf ci Bawol moo tudde ko Mbàkke Bawol. gannaaw bi Maam Mor Anta Sali bi mu demee Kajoor gannaaw jihaad ja ba mu fekkee Lat Joor ba mu ko mayee suuf moom it da koo tudde waat Mbàkke di Mbàkke Kajoor ba ci Mbàkke yi ngay déggat yëpp. doomi soxna la kon moom ci bii a ilmiya la feeñe xam-xam lañu niti daara lañu kon da nga xam ne ba mu tollee ci jàng la mu war a jàng fii doomi soxnay tàmbaleem jàng mooy alquran wax nañ ne ci way juram ak mbusu ak nijaayam ñoom daanaka mook sëriñ bi génn nañu seeni bokk ci njàng diggante Maam Mor Anta Sali sëñ Bousso bi sëñ Sàmbatu Kulóor Ka mi nga xam ne mook Maam Mor Anta Sali seen ñaari ndey bokk lépp daanaka génn nañu diggante boobu ci la jànge ba wattu alquran wattu ko wérlu ko itam wérlu ko gis nga sëñ Mat Lamin ci télé bi ma nga ba muy tudd Saalum ma nga naan boobu Maam Mor Jaara mi ngi ci dëkk bu génn dëkk bi ñu nekkoon ngir di wérlu alquranam mujj na
di moom bokk ñi nga xam ne ci musaxixu ne lañ bokk nga xam ne képp ko wérlu alquran ci moom ngay ñëw. gis nga ca marché yëpp sëñ Bàkki Buso sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax ca yow ya at alxaaji cheikhu buusoo laxase Saalum ñëw Bawal di buusu ànd ak sëriñ Mbàkke ñu jaari Mbàkke ngir sàkku alquran ju ànd ak barke. am loolu moo leen andi Mbàkke waaye ci fan lañ ko doon sàkkoo mu ne sëriñ Mouhamad Jaara moo leen tooral boobee ku fay kaang fóori moo lay seetal. kon foofu la àggoon ci alquran ba kuy kaang mooy ku wat alquran lool Maamor Jaara moo lay seetal sag waxtu ba xam wérlul la ko ba mu wér. kon foofu la àggoon ci alquran daal di tàmbalee jàng xam-xam jànge na ko ci kilifaam jànge na ko itam maanaam jàng na ci kilifaam waaye jànge na itam ci Saalum ay kilifa yu fa nekk. xam-xam itam doy na ci sëkk rek boroom xam-xam yi nga xam ne seede nañu xam-xamam. li wolof di wax buñ ne diw baax na ñu ne ndax bokk yaa ko wax waaye buñ ne diw am na xam-xam it mën nañu ne ndax boroom xam-xam ya ñoo ko seere ndax ñoo mën a xam ku am xam-xam dëgg. buñ jëlee ko mel ne sëñ Muudu Buso doon boroom xam-xam lool di taawub sëñ Bàkki Buso ba mu koy marsiyaal nga xam ne ngi abyaat yu neex ya mu tàmbalee waaye nga xam ne ci balaaxa mi ngi ci wane xam-xamam bu bari dafa ne faya shumanaain jaana mutaassifan yuxaatibuna wa damu fawqa taraibi mu ne ku bari gaaf tàggekat bu bari gaaf la ñu gis tey mu ñëw di wax ak ñun waaye li muy wax lépp rangoon ya ma ngay sotti ko ca dënn ba mu ne fa qultu lahu maa baalu dam'ika yanhami fa qaala faqatna al aala ana xibral makatibi mu ne ma ne ko lu xew ba sa rangoon yi sotti ko mu ne dañoo ñàkk léegi kat ki nga xam ne moo doon fóoréew daara yëpp moo doon fóore ji muy Maam Mor Jaara kon loolu mu ne Muhammada Jaara al Murtada man bi sabqihi aqarrada wal qurba maan kal ajanibi Maam Mor Jaara mu baax mu ñu gërëm mi nga xam ne bokk yi seere nañu ak jiitoom ci xam-xam waaye jàmbur yi seere nañ ko kon loolu mooy wane xam-xam bu bari sëriñ Ahmadu Soxna Mbakke moom it di borom xam-xam loolu di bindkat noonu la seeree xam-xam dafa ne wal yafxaril yawma qawmun bil yaraa'i wala xawfun alayhim fa man yaxshawnahu dahaba mu ne tey daal bindkat buy bind ci xam-xam jërul ngay ragal man ngaa jël sa xalima bind te damm bu la neexee ndax que ñëpp ragaloon ba ci teewaayam nga xam kenn ñemuute bind ci kanamam ngir xam-xamam bu bari kooko nekkatu fi mu ne wala yarqi man shaa awaadal manabiri id maata alladi yattaqihi kullu man xataba kum neex na yéeg min bari te xutba wax lu la neex ci xam-xam ndax que ñëpp ragaloon kenn ñemuute yëkkate sa kàddu ci wàllu xam-xam ci teewaayam kooko nekkatu fi kon wane na loolu rek dañuy firndeel xam-xamam bu bari ci jamonoom nga xam ne booy lim ñi fi ëpp xam-xam ci la bokk xam-xamam itam bokk na ci la koy firndeel loolu ci la bindkat yooyu borom xam-xam yi ko seere waaye kilifa yu bari ci yoonu murit buñ leen dee boo dégg ñu waxtaana seen siira da nga ci dégg ñu ne jànge nañu ca Maam Mor Jaara loolu itam di wane xam-xamam naa ci tudd ñaar rek ku mel ne Sëriñ Fàllu mi nga xam ne sëñ Maodo Touré doon na ko misaal di ko melal ba naan fa alfaytuhu bahrayni juudan wa xikmatan yow fu yamuuju bi am waa jin nada wa dirayati mu ne ba ma ñëw dama fekk muy ñaari géej di géeju tab waaye di géeju xam-xam di sànni duusi tab waaye di sànni duusi xam-xam sëñ Fall noonu la meloon ci xam-xam nga xam ne foo lamb rek mu génneel la fa loo xam ne ñëpp dañuy yéemu xam-xam ci fànn xam-xam yu bari sëñ Fall moomu sëñ Maam Mor Jaara moo ko jàngal loolu moo sabab sax mu tabaxal ko waaye bokk na ci jumaa ji ci Mbàkke nga xam ne ba mu koy ubbi ña ko fekke natt nañ ñu dégg ñu ne dafa ne sëriñ bu la jàngal bu ne ameel nga ko àllarba moom mii nag damaa xam ne amul àllarba ju koy gënal tabaxal ko néegub yàlla moo tax ma tabaxal ko jumaay sëñ Fallu jooju nga xam ne fi mu ne nii moom la sëñ Abdoulahi yàllaay buur di yokkaat di ko yokkaat di ko yaatalaatal na sëñ Abdoulahi doon yaatalale sëñ Fallu jumaa ji gannaaw bi nga ko jullee 63 rek noonu rek lay def ci jumaa ji moo tax sëñ Abdoulahi ñëpp dégg nañ mu ne jumaa ji defaraat gii mu koy defaraat mu ne ngërëmul sëriñ Fallu laa ciy sàkk noonu la ko waxee ndax sëñ Fallu moo tabax jumaa ji moom rek la koy yeesalal di ko dëppaleeg jamono loolu it mënut a ñàkk ndax doxini jamono moo mel noonu waaye bokk na ci kon sëñ Fallu nga xam ne jàngal na ko nee naa la xam-xamam bu bari waaye sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne sëñ Bachir da ko tuddee aalimul baladi wu mufti borom xam-xam réew mi nga xam ne mooy mufti réew mi ku am lu la jaaxal ci réew mi rëpp ne moom moo lay ubbi kooku
ca Maam Mor Jaara la jànge sëñ Moussa Ka ci marsiyam boobu ba tey dégg nga muy wax naan mangataree moom sëñ Bakki Busa mangataree fa Cheikhu Maam Mor Jaara tërbiyoo fa Bamba mu rëy daara kon loolu itam firndeel na loolu. ñu ñëw gannaaw xam-xam mu ñëw ci ak jaamu yàllaam gannaaw xam-xam bi ak jaamu yàllaam nee naa la sëñ Bachiru seera na ne guddi gu ne ab dogam mooy téeméer rakk te loolu naafile la kuy naafila téeméer rakk ci guddi faraid yi moom kenn waxaaliwu ko sëñ Baara dafa mel na dafa feelu sëñ Bachiru bi ñu koy marsiyal ci wax jooju ndax daf ne tajarrada li taati fi dëhri kullihi ala allahi ma in shaagahu min shawaagiri mu ne dundam gépp dafa futtiku wacc wan gannaaw lépp jëm ci topp boromam dara ci yitti mosu koo soxlal wulis jaamu boromam yabiitu yusalli thumma yusbihu saa'iman wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili mu ne bu guddee day fanaanee julli bu xëy yendoo koor muy saa'imun nahaarahu qaa'imun layla mu ne Maam Mor Jaara ci loolu la nekkoon defe naa lay firndeel jaamu yàllam sax xusnul xaatimi ko yàlla defal nga xam ne fa mu doon waajale julli fajar fala wujjee boromam danañ loolu sax nañ ci dellusiwaat ci mujj gi incha allah. bu dee ay jikkoom moom ay bokkam ñoo ko jëkk a seereel mën nañu ñëw ci maam Thierno te damay wax ne mbokk ku ko rafetal rek daanaka rafetal nga lépp ndax rafetalu bokk dafa gën a jafe moo tax ci balaaxab alquran buy lim ña nga xam ne ëllëg bis penc boo leen séenee da nga daw ngir ragal ne amel ngi leen aq ba mu koy lim mbokk la jëkke daf na yawma yafirul mar'u min axihi soog ne wa ummihi wa bani wa sahibatihi wa abi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi kon mbokk la jiital su soog caat ak nday li muy foor ak baay soog caat ak soxna li muy jege ak doom loolu li muy firndeel mooy rafetaluk bokk dafa jafe waaye nañ jël ci bokkam ku mel na maam Thierno mi bokkal benn baay maam Thierno saaree na jikkoom yu rafet dafa ne nadbun shahirun nada baadin fadailuhu jammat ataayahu bal asqa min ad-diyani nee na Maam Mor Jaara ab tab la woon bu siiwa ci tab nga xam ne ay ngëneelam lu ñëpp xamoon la mooy li sëñ Baara doon misaal wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili loolu rek la waxaat fii sëñ Baara dafa ne ak tabam day mel ne waame woy sotti su Maam Thierno nee na ay mayam moom daa mel ne moo gën a tabe sax waame woy sotti ci déeg nga xam ne kenn du xam ndox ma nu muy toll mu ne noonu la ak meloom Cheikh Moustapha noonu la seere jikkoom yu rafet muy mën a dimbalee lool di ndimbalul way néew ji doole yi daf ne xaytur ala aramili wa diaafi jamiiha fi usrin aw yusrin li wacci raziqi Maam Mor Jaara moo daa xet lu kaayub jigéen ñi nga xam ne seen borom kër nekkatu fi maanaam rek ñu ñàkk wéeruwaay rek la jubla wax ku amatul wéeruwaay rek Maam Mor Jaara moo doon sa wéeruwaay ak mboolem way néew ji doole yi jamono yu neex ak jamono yu naqar na ñoo ci yem waaye lépp da ko doon def ngir jëmmi borom mi nga xam ne mooy wërsëgal nga xam ne moo ne wa maa tunfiqu min shay'in fa huwa yukhlifu lépp loo joxe ngir yàlla mu wuutalal la fa leneen loolu mooy yàlla mi wërsëgal sëñ Fàllu loolu la seere nu mu daanoon dimbalul ñëpp rawatina waa Mbàkke mu ne wa hal lil qasri bakkata in alamat bihim shahbaa'u min sanadin mujiri waa Mbàkke ñoom fu ñu jëmati bu musiba dalate ci seen kaw wala lu ñu xamul lu mu doon ci ban sang la ñuy wéeru mu ne wane ne moo doon seen wéeruwaay ñoom ñëpp ci lépp lu leen mas a jaaxal mu ne kon buñ ko ñàkkee mu ne waa Mbàkke ñoom fu ñu jëm loolu lépp day misaal njariñam lu bare jikkoom ju rafet loolu lépp ndax nit ñi ñeme la ba def la wéeruwaay ku amul jikko ju rafet mënu ko sëñ Baara gis nga ca marsiya moom nga xam ne moom bu yéeme la noonu la faqatnaahu maaman jaamian lil fadaili taqiyan naqiyan taarikan lirradaili ñàkk nañu jàmbaar mu ne koo xam ne boole woon na ngeneeli yëpp melo yu baax yëpp yi taxa man ak yàlla boole woon na ko ku set ku ragal yàlla koo xam ne mboolem jikko yi tee man ak yàlla yëpp sori woon na ko mu ne Muhammada Jaara Cheikha man la muy jët lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saili Maam Mor Jaara mi nga xam ne kenn musta gis ku mel na moom kii laaj de moom am yitte di sàkk ku ko ci dimbali kooku moom boo ko laajee du gis ku mel ne Maam Mor Jaara ci tabe loolu la seere bu dee ci ay relation dañ ciy jëkke digganteem ak sëñ mag bi Cheikhul Khadim moom dafa jaayanteeg moom lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi
kon yu baree bari yuñ ciy wax da nga xam ne loolu weddi na ko. loolu am na téere boo xam ne waa Azhar génne woon nañu ko di ci tudde ko min madrasati Cheikh al Khadim, maanaam ay jëmm yi nga xam ne dañoo génn ci daara Sëñ Tuubaa, école Sëñ Tuubaa andi nañ ca ñu bari. foofa boo demee ci tarjuma jañ indil Maam Mor Jaara wax nañ ca ne jaayante naag moom lu jiitu muy dem ci géej gi sëñ bi tarqiya na ko ci diir bu gàtt ni mu defal ñëpp. kon loolu mooy li gën a wér. loolu itam du lu yéeme ni ko sunu borom defee mu mag ko ci at wëlbati ko jaayanteeg moom, loolu lu fi yàgg la. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee am na ñaar ci jaayanteeg moom, Sayyiduna Hamza ak Sayyiduna Abbas ay baayam lañu, ñoog baayam Abdullahi ñoo bokk benn baay, te dañoo jaay njureel gi jëndee ko taalibe jaayanteeg moom ndax loolu moo soob yàlla. Sayyiduna Abbas baayam la waaye moo ko mag itam, moo tax daanañ ko laaj buñ ko masaan laaj yaag moom ko mag daf naan huwa akbaru minni wa ana walittu qabla, moo ma gën a màgg maanaam waaye maa ko jëkk a judd nag ci ay tegginam. kon loolu damay bëgg a wax ne rek lu fi yàggale. Sëñ Tuubaa niñ daan jaayante ak yonent bi nga xam ne lu dafa yor mbirum boroomam, Sëñ Tuubaa noonu la demee woon. damay wax ne wet lam doon ca boroomam da ca niru boroomam amu ca bokk, la cay maye mooy jaayante. moo tax ca Jolof mu ne woon sëñ Falloog sëñ Mor Roqe Boussa ak sëñ Masamba ne leen defe naa ak sëñ Mour Moussa defe naa ca la suñu boog ne leen ëwma doom ëwma rek ëwma jarbaat, nga xam ne kon moom ëwma mbokk rek ci loolu mooy li nga xam ne moom la doon ci boroomam amu ca mbokk. la cay may moom la ko may moom muy futtiku jaamu yàlla futtiku xidma liggéey, loolu ko may, loolu it moo koy may ñi ko bëgg ci moom. noonu rek la demee, moo tax itam borom saam jàppoon ca loola di liggéeyal Sëñ Tuubaa. bu ko defee nag sëñ bi itam nag ànd ak loolu lépp ko warmaaloon Maam Mor Jaara lool. danaa koy nettali sëriñ Mor May rahimahullah wa radiya anhu moo ma nettali bis ne ma defe naa dafa ne ma bu mu fàttu sëñ Chouaib bi ko nettali, waaye sëñ Mor moo ma ko nettali moom ne am na dëkk bu mas a barab bu mas a fekk Sëñ Tuubaa ci dëkk ñu ne fa ba war a tàggoo, waaye bis ba di bisub àllarba, waaye borom sam bi mu tàggoo ba dem nee na sëñ bi wax ne moom de day sama kilifa sëñ ma koo gàntal, waaye bisub àllarba day néew na koo ko tàggool mu bàyyi jàmm fa mu jóge fekk jàmm fa mu jëm. waaye li ma gën a yitte ci loolu mooy lim ne day sama kilifa sëñ ma koo gàntal. xoolal wor ma jooju, wormaal ko ba négal ba suba sax wala négal bi sàngam sañoo nga defee ne sañoo ko wax. loolu defe naa ne wor ma foofu la mën a yem. am yéene ci moom lool ba di fa yabal magi murit yi tërbiyewu ca moom lay dana ci tërbiye nit ay at yekki-jekki yebal ko ci borom sax mu àggale ji liggéeyam. sëriñ Moor Njaay Tàggaar ca la bokk. gis naa ci fuñ bind siiraam nga xam ne waa këram ñoo ko bind, boo demee ci téere bii waa ko sëñ Chouaib bi Qurratul Ayni génne woon ci magi muy magi murit yi nga xam ne ku ne andil nañ la fa sa siira. boo demee ci siirab sëñ Moor Njaay Tàggaar da nga fa gis, te ñoom la jógee ñoom waa këram, ñu ne sëñ bi yebaloon na ko ci Maam Mor Jaara ba mu ko ci yebal daf ko ne foofa nag ku ma doyewul ni ma sama bopp doyee du ma la yebal ca moom. ku ma doyewul ni ma sama bopp doyee ne képp ku liggéeyal ci sama ndigal da nga am payuk yàlla, am sama pay, am pay yonent bi, am payam moom, maanaam da nga am ngërëmul yàlla, am ngërëmul yonent bi, am sama ngërëm, am ngërëmam. loolu defe naa ne lu yéeme la bokk na ci ñam fa yebaloon sëñ Mandumbe nga xam ne seen bokk la di jàmbaar di borom posté bu ñëpp seer di royukaay ci murid yëpp. sëñ Tuubaa yebaloon na ko loolu sëñ Moussa Ka firndeel na ko ca Marseille ba mu doon Marseille sëñ Mandumbe wax na ko fa nee na sëriñ bi mas na koo yebal te naa ko bul jooyug ndigal sëriñ Mamar Jaaraay jubal sa mbir te mbir ya sotti na. mu ne sax na fa fukki at yu mat bayal ko ay dagg yu mat fajal ko lum mas a tawat ak dem ba àgg ci naan def na fa luñ munta qiyaas ko qiyaas faf na xalaas ma fab ko teg ko ci balaas bopp kerkeraan ya mu fab ko teg ko ci balaas bopp kerkeraan ya kawe na. noonu nee na Maam Mor Jaara noonu la ko def mu teg ca dambe na seen yaari ngërëm muy Maam Mor Jaara ak sëriñ bi mu ne dambe na seen yaari ngërëm foo fay la far sampe këram nee leen sunuy nopp taxam lim ay jaloorem yomb na. kon loolu mu ngi firndeel ne sëñ bi yebaloon na sëñ Mandumbe ba mu ko tërbiya ba war ko
gërëm daf na ko demal kër Maam Mor Jaara nag demal àggale ci fa moo tax mu ne ko moo tax sëñ Moussa Kane sëriñ bi mas na koo yabal tanaa ko bul jooyoog ndigal sëriñ Maam Mor Jaaraay jubal sa mbir te mbir ya sotti na loolu sëñ Mandumbi wax na ko sëñ Moussa Ka wax na ko sëñ Mandumbi sëñ Moussa Ka nattal na ko Cheikh Ibra Fall ci ñëm daa joxoon ndigal ñu liggéeyal Maam Mor Jaara ca rabo ko bi muy dem ci géej gi da ko joxoon ndigal lam addiyaam jam ko warlul mu di ca sàkk mu def ko ñetti xaaj benn mu koy joxal Maam Mor Jaara sëñ Basiru ci biir Minanul Baaxil Xadiim mi ngi wax ne maa ngi fàttaliku sëf yu diis yam daa wàcce Mbàkke moom Cheikh Ibra Fall ci ndigalam la tuddee doom ci ndigalu sëñ Tuubaa ci la tuddee doom Maam Mor Jaara booba ñu wax ne sëñ baa nga gànnaar Cheikh Ibra am ku feeñ ci kër gi mu yebal ku ñu wax sëñ Maam Mbay Lo di ko laajatur sëñ bi jox ko ndigal mu tudde ko Maam Mor Jaara sëñ Maam Mbay Lo moomu gannaaw bi amaat na doom ba mu Cheikh Ibra maanaam laaj Cheikh Ibra ndigal comme taalibe la Maam Mbay Lo mu la yebaloon gànnaar sëñ bi ne ko na ko tudde Maam Mor Jaara moomu gannaaw bi mu am gone moom itam mu am gan laaj Cheikh Ibra mu ne ko sëñ Mor Jaara fi mujj ci ndigal tudde ko moo tax am na ko ñax sëñ Mor Lo Maam Mor Jaara lañ ko tuddee di doomi sëñ Maam Mbay Lo moomu ne am na ñoo sax ne tax ñu ne ko sëñ Mor sëñ bi ba bi muy bindal Cheikh Ibra Fall tur wi daf ne ko sëriñ Mbàkke Mor loolu la bind sëñ Mbàkke muy Maam Mor Jaara boobu mooy sëñ Mbàkke moom Mbàkke mu sëñ Mbàkke Mor Cheikh Ibra jël ñaari tur yëpp moo tax muy wax sëñ Mbàkke Fall doomam la moo koy wax sëñ Mbàkke sëñ Mor Lo mi doomi mu ne sëñ Mor boole ñaari tur yi ci pësteefu Cheikh Ibra ñoom ñaar ñëpp sëñ wax ne sëñ Mbàkke Fall sax moom dégg nangoo naa ci doomam mu ne joxoon nañ ko Maam Mor Jaara amoon na jamono mi ngi ci biir kër gi mooy way jur sëñ Bachir Fall alquran mi fi jógee bu yàggul yal na ko yàlla dool li ngërëm ak yërmande si Maam Mor Jaara musta tàggoog sëñ Tuubaa jamono maraaxil yi sëñ bi tolloon yëpp fu ci ne tolloon na fa ak moom bañ nekkee Saalum sëñ Mat Lamin wax na ci Irwa ne booba bokkuñu dëkk buñ nekk waaye daana ñëw ci moom Maam Mor Jaara daana ñëw ci sëñ bi daa ñëw ci moom itam léeg-léeg mu ñëw ci moom am ak moom weer wala ñaari weer rubbama yatihi yamkuthu ma'ahu shahran aw shahrayni thumma yarji' noonu la ko sëñ Mat Lamin waxee léeg-léeg mu ñëw am ak moom benn weer wala ñaari weer soo ko dellu nga xam jamono yooyu itam sëñ bi daana génn léeg-léeg kenn du xam fu mu jëm man nangoo naa ci sëñ Moustapha Abdoul Qadir moom laa dégg mu nettali ko ne génnam yooyu daana dem kenn du xam ci moom dara ba ci Maam Mor Jaara la ñuy ñëw mu gindi leen ci moom ne leen ma nga barab sàngam kon mel na ne am na suñu borom mi leen boole woon boole gi ñëpp xam ñu bokk lépp am na lu mu leen boolewaat lu kenn xamut bokk na ca nim daa bàyyee xel mbirum sëñ Tuubaa ak jamono ju nekk gis nga risaala boobu nga xam ne bi sëñ bi génnee moom it génn kenn xamul fu mu jëm sëñ Bousso man gis naa lettre ba sëñ Bousso moo ko bind ak borom saam nga xam sëñ Bousso ma nga tàmbalee ci lettre bi mi ngi jóge ci Mouhamad Bousso ak Mouhamad Mbacke mu ne Mouhamad mel na mi nijaayama mi ci des magama yónnee ko Alaaji Askamara mi wan Ndar ngir mu yónnee ko Cheikh Sidiye ca gànnaar ngir lañ ca wax ci lettre bi mooy bu fekkee ñëw na fi dimbale ñu rek yabal ko mu dellusiwaat xam nañ ne ku bëggoon a aji Màkka la waaye ak lu mu mën a bëgg ak fu mu mën a jëm it yabaloon ñu ko rek ndax xam nañu yow loo ko wax dana ko def loolu leetar boobu ñoom ñaar ñoo ko bind ngir lan yittewoo gu ñu yittewoo mbirum sëñ Tuubaa kon loolu itam kon day mel ne loolu mooy jamonoy Mbàkke bi sëñ bi ñëwee Daaru Salaam itam Daaru Salaam da nga am na nattali buy firndeel ne booba lu xew ci njaboot gi rek sëñ Tuubaa du génn diggante sëñ Bousso bi nijaayam ak Maam Mor Jaara magam sëñ Moodu Xari Bousso mi nga xam ne mooy doomi sëñ Masamba Faati Bousso mi nga xam ne ku jege woon sëñ Tuubaa la ñoom ñaar ñëpp sax nga xam ne xew-xew Daaru Salaam muy gane àdduna ak sëñ Moodu Moustapha ci njëlbéenu Wasage ci tam xarit woowu sëñ Moodu Xari nettali na man dégg naa kàddu gi mi ngi ci kaset yi mu wax ne booba sëñ bi dafa génn ci jàkka ji jëm ci kër ga sëñ Masamba Faati dogale ko xamal ko ne ko soxna Aminta Lo am na gone mu laaj aw kayit bind ca moor la bind ci kayit wa kon turu moor wi ñu ko tuddi sëñ Tuubaa ko joxe sëñ Moodu Xari nee na te baayam lañ def la woon loola moor la sëñ Tuubaa bind ci kayit wi jox ko ne ko bu sëñ Bousso beeg sëñ Moor ñëwee muy sëñ Moor Jaara nga jox leen ko sëñ Bousso bi mu ñëwee la xool xam lam ca jublu mu tudde ko Mouhamadul Moustapha ñu teg ci ne sëñ bi sax daana yéemu ci nu mu xamee ne loolu la ci jublu woon kon foofu it da nga fi xame ne li ñuy siiwal ne moo ko tudde ko boppam sëñ ñëw dindi ko tudde ko Mouhamad loolu wérut sëñ bi ci boppam sëñ Moodu Xari nee na sëñ bee bind turu moor ci kayit wa kon loolu itam
day dindi yu mbokk na ci yi dindi yu bare bari yoo xam ne yu siiw la te du lu taxaw. ba sëñ bi jógee Daaru Salaam ñëw Touba daana fa dem di ko fa fekk donga ya nat li bu siiw boobu nga xam ne sëñ Habibu Mbàkke la jógee sëñ bi maanaam Maam Mor Jaara bu masaam demoon Touba dajale taalibe yëpp te mooy ci njëlbéenu yoonu murit di leen dëfal di leen xamal leen ñu gën a dëgëral seeni positif ndax liñ fi soxla mi ngi fi na leen dajale négul ba dajal leen soo ko wuti lu mu leen faye lu mu leen añale maanaam lu mu leen faye da ko wuti ba am ko soog leen a dajale kon mi ngi leen di dëfal di leen soññ ngir ñu takkaat seeni laxasaay Mamour Diarra taxawaay boobu la amoon ci sëñ Touba bi sëñ bi jógee Touba ñëw Mbàkke Bari gis nga leetar boobu mu leen bindoon nga xam ne moom la ca jiital ayyuha shaqiq la ca jiital wax borom saam mu leen wax falaayakum fi sudurikum xaraj maanaam bu leen dara jaaxal ci man ñàkk ngeen ma ñàkk a gis ci xalwa rek laa nekk te bu ñu ma génnee rek danaa génn na ngeen xam ne lépp luy ñaawal ak bokk wala lu sàmm lu dul sàmmonte ki teggin du ma ca nekk sama diggante génn lettre boobu Maam Mor Jaara la ko adressé ak bokk yëpp nag waaye turam la ca jiital ci géej gi itam ba mu fa nekkee am na lettre boo xam ne ba tey mi ngi fi lii may wax yëpp boo demee ci xikma baaliga boobu sëñ Abdou Lahad génne woon nga xam ne moo dajale fa lettre sëñ Tuubaa yeeg xikma yi boo defee da nga ko ca fekk matar boobu sëñ bi nga ko tàmbale min abdillahi xadimi rasulihi muhammad ibni muhammad ila axihi shaqiqihi muhammad ibni muhammad nga xam ne seen ñaar li sëñ moorum sëñ Seex may doon wax ca wolofal ba ñoo bokk tur muy ahmadu bnu jaara ahmadu bnu jaara jaara doomi soxna jaara ahmadu bamba doomi soxna jaara loolu sëñ bi firdeel fii ci lii mu bind ndax muhammad ibni muhammad la wax ila axihi shaqiqihi muhammad ibni muhammad dooy muhammad mooy bind lettre bi jëmee ko ci mbokkam xaritam ki mbokkal ndaay ak baay di muhammad ibni muhammad nga xam ne kon seen ñaari tur yi benn la ne ko ma ngi koy wax ci biir ne ko mbokk yëpp nañ ànd ak yow fii amrin waaxid nañuy ñëw ci yow min ka la ko wax ci yow ngay seen kilifa ngeen di xàccandoo di dóorandoo wal taraxam hum wal yu bajjiluka na nga leen yërëm ndax yaay dimbal leen yaay seen kilifa waaye ñoom it nañu la wormaal nañu la màggal nag nañu màggal ne ko wala yakunul ayaalu wan nisaa ma ibrahima fi tuuba in amkana wa illa fi ay makanin sha allah ne ko njaboot geeg jigéen ñi nañ nekk ak ibrahima muy maam Cerno ca tuuba nga gis loolu Maam Mor Jaara lay waxal ne ko njaboot geeg jigéen ñi nañ nekk ibrahima ca tuuba bu mënee nekk bu munta nekk barab bu soob yàlla rek dafa bàyyi boppam boromam Touba moo ko gën a ray bu Touba munta am nag fu soob yàlla rek nañ fa ne waaye loolu Maam Mor Jaara la ko bind di ko wax loolu nga xam ne kon day mel ne risaala boobu Maam Mor Jaara moo ko war a jàllale ci bokk yeeg ci Maam Cerno gis nga taxawaay yu am solo nag yu mat sëkk yam taxawoon gannaaw sëñ Touba wuutu ko kuutaay lu mat sëkk ba wax nañu sëñ bi bam dellu see def ko ne ndax bu ma toogoon nga dem ndax danaa ko mën a nii loolu rek da koy firndeel jàmbaare gërëm lu mu ko gërëm daarul man naan ba sëñ bi jógee ci géej gi ba ñëw daarul man naan ba tey dama lay indil maraaxil yi nga xam ne fu ci sëñ bi toll rek Maam Mor Jaara nga ca wetam daarul man naan fa la xew-xewu sababu gànnaar fa la xewee mooy bi kër gi amee jéye ju fa am sëñ Mandumbe ñu yeesal kër gi sëñ Mandumbe yónnee ay taalibeem te Ngéej ñuy jëndi ay bagage ba ñëwee am ko ñu romb muy làmb bagage ya ne ngànnaay la daal di tàmbali jaxase yi tàmbali waat ba ñu ñëw visiter kër ga ba xew yu bari am ca ñu woolu sëñ Tuubaa am na ca woolu yu ñu ko daa woolu yoo xam ne Maam Mor Jaara mooy jiite délégation ñu wuy jil ko sëñ Moussa Ka firndeel la ko ci saw Chakuru Jéeri ji am na boo xam ne mi ngi wana ne Maam Cheikh Anta moo ànd ak Maam Mor Jaara ak ñam àndal dem wuy jil sëñ Tuubaa gis nga Maam Cheikh Anta di présenté naan ko Allaaji Cheikh ne ko kilay boroom saam mooy magi Cheikh Bamba te man naa wuutu daam sëñ Moussa Ka natt na ko ci Gisaw Chakour nga xam ne booba kon ci loolu daaru mën naan la Maam Mor Jaara ànd ak Maam Cheikh Anta ña mu àndal dem wuy jil sëñ Tuubaa moom sëñ Maam Cheikh di ko présenté kooku ñu wuy ji woon ndawal tubaab bi Alaaji Cheikh ne ko kii lay borom saam mooy magi Cheikh Bamba te mën naa wuutu daam bi sëñ Tuubaa ji demee gànnaar fa la amee werdul maaxuud bu mu ko amee rek bokk na ci njëkk a def yónnee ko Maam Mor Jaara ngir mu jëfe ko yónnee ko lettre ba am na ñoo xam ne mi ngi woon ci kër kilifa yi mooy lam fam ko yónnee Alaaji sëñ Bousso Ilimaan wax nañ yoroon na nga xam ne ab sëtama yoroon na lettre ba Jolof gannaaw bi suñu jógee gànnaar ba dem Jolof fekk fa sëñ Tuubaa dafa jafe woon lool tubaab yi dañoo tegoon ay ijraat ay procédures yoo xam ne
bu procédure yoo xam ne boo bëggee dem faaw da nga ca jaar soo ko mën a àgg. gannaaw bi ñuy def ay rapport nag am na rapport boo xam ne weeru mai 1908 lañ ko def mboolem ku mag ku fa jaar wala ku fa yónnee jëm ci sëñ Tuubaa dañ koy def rapport yónnee ko tubaab bu mag bi. bokk na ci seen rapport yooyu bañ def le 2 mai 1908 boo demee ci archive maga ca wax nañ ca ne Mame Mor Diarra yónnee na mi dëkkoon Bakke di magam Mame Mor Diarra yónnee na ci sëñ Tuubaa Jolof jox ko addiya mboolem ñam ak gis ca foofa ñu yónnee fa wala ñu dem fa ci addiya ña ca joxe xaalis Mame Mor Diarra moo ci ëpp mablax bu mu joxe ci addiya loolu moom gis naa ko. am na ñoo xam ne yeneen la ñuy joxe waaye ña joxe xam ne xaalis la moom gis naa ne lim ba Mame Mor Diarra joxe moo ci ëpp ndax diw jaar na fi yor na nangam ci xaalis yóbbu diw jaar na fi yónnee nangam diw yónnee na fi nangam waaye ñañ wax ne ñoo joxe xaalis moom Mame Mor Diarra ci ëppale. kon loolu li muy firndeel mooy daana liggéeyal sëñ Tuubaa. bi mu ñëwee njaareem moom dafa daa dem di fa yàgg ba àggoon na ci sëñ bi da ko faa tabaxaloon kër sëñ Basiru nattali na ko foofu it ba tey am na nattali bu ñu fay nattali boo xam ne wérut ba tey danañ koy nattali ñu ne am na boo xam ne daa ñëw sëñ bi dalal ko ci mbaar ngir wan ko ne kër gi kër alxuraan la. loolu itam du lu wér man ndax sëñ Basiru nattali na ko ci téere bi wax ne sëñ ma jëmb silla moo ko nattali sëñ ma jëmb silla ci ñu yoroon alxuraan ji ci la bokk. nee daf ko ne Mame Mor Diarra mës na faa ñëw boo xam ne sëñ bi dalalu ko ci kër ga waaye kër la ko defaraloon ci saalumu kër gu mag gi mu ne kër goo xam ne gu am valeur la. kon da ko kër goo xam ne banaahu li ajlihi nafisan noonu la ko sëñ Basiru waxee da kër gu am valeur la ko defaraloon. kër ga mi ngi woon ci diggante kër sëñ Mandumbe gi ak kër sëñ Afi foofu la nekkoon ci saalumu kër gu mag gi nga xam ne fa la ko dalal. gannaaw bi nag biñ gisee ñëwee ci kër gi nee na ñu gisee sëñ bi ne ko sama kër gi ak li muy yaatu day maanaam ak néegam yu bari yi li tee ma dalal la fi mooy li muy yaatu ak néegam yu bari yi yëpp maanaam alquran rek ko tax a jóg dama koo jagleel alquran maanaam. loolu nettali na ko nga xam ne day mel ne lëm jublu ca di ko leeral loolu mooy rafetal wan ko ne li tee ma dalal la fi rek mooy dama koo jagleel alquran moo taxoon mu wutal ko kërug boppam ca wet ga. waaye loolu defe na ak fonkeel lay wane. naka noonu ay gannaaw digganteem ak sëñ bi alaaqaat yi digganteem ak ay doomi baayam maam Thierno indil naa la seere bi mu seere woon ci moom ci bayit woowu. maam Cheikh Anta moom dafa daanaka Mame Mor Diarra wax nañu moom la defoonub sëriñam fonk ko lool am na ku ma dégg ku bokk foofa wax ne maam Cheikh Anta tudde na Mame Mor Diarra ñeenti doom te ku taar li may xamal ne wér na mooy ka ko doon wax doom ju ne tudd na ndayam fa mu jógee naa la ci tudd ñaar. am na ci koo xam ne soxna Daba mii fi nekk tey nga xam ne dooy maam Cheikh Anta yi mel na ne moo fi des soxna Daba Mbacke am na ku mbokkaloon day koo xam ne Mame Mor Diarra la ko maam Cheikh Anta tudde soxna Baali Muntaqa mi mu sëñ Muntaqa mi soxna Maguette Gueye mi ko jur way juram soxna Marema Diop maam Cheikh Anta ko jëkk a yor kam ci amoon Mame Mor Diarra la ko tuddee kon loolu moom firnde la kooku nag lim na ñëpp nag ku ci ne ndayam ba mot ñeent ñoo xam ne day mel ne sëñ Cham mi fi nekk moo ci gën a siiw waaye ñeent lañu woon ñëpp mu tudd li Mame Mor defe naa ak jàpp ak fonkeel ak yéene foofu la mën a yem. sëñ Cheikh Thioro seen rak gis nga ba mu koy marsiyal lam wax dafa wane ne daanaka moom sunu baay la woon faqat naa walidan min qablu lakin nasaynaahu bihi kasral xuyuli ñàkkoon nañu waajur bu yàgg waaye fàtte woon nañu ne sax amuñu waajur ngir Mame Mor Diarra la mu daa def ci nun ci biiw defe naa loolu dara mënu koo féete kaw. magi murid yi noonu la meloon ak ñoom ñu ci kër yu ci bare bari boo fa duggee da nga fa fekk turandoo Mame Mor Diarra kër sëñ Daam Abdourahman Lo sëñ Mor Diarra Lo ma nga fa kër Cheikh Ibra Sarr Cheikh Mame Mor Diarra Sarr ma nga fa kër sëñ Mouhamad Lamine Gueye ma nga fa Cheikh Ibra Fall tudd naa la léegi sëñ Bakke Fall sëriñ Modou Moustapha doomi sëñ Tuwaay sëñ Modou Moustapha da nga fa fekk sëriñ Bakke Madina Mame Mor Diarra lañ ko tuddee kër Cheikh Mouhamadul Fadal sëriñ Mame Mor Cham mi ngi fi Mame Mor Diarra lañ ko tuddee ba ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada caatum sëñ Tuubaa boo ko topp ba ci kër sëñ Mouhamadul Mourtada am na fa Mame Mor mag mi am na maneen Mame Mor moo xam ne Mame Mor Diarra lañ koy wax moom la ko sëñ Mourtada tuddee sëñ Diarra Xasan Ndiaye ko moom ak moom relation la boo demee ci Minanul Baaqil Xadiim sëñ Basiru wa seera na fa seen diggante bu rafet biti bi yoonu murit noonu la fa demee woon alxaaji Abdoulaye Niass day mel ne relation ak sëñ Tuubaa sax alaaqaam ak Mame Mor Diarra moo ko indi ndax bam wujjee borom mu ñëw di ko jaale si
la jaar ñu di ko jaale si sëñ Tuubaa loolu moo indi sëñ bi yëkkati tafsiru Jalaalayni bu mag boobu jox ko ba mu way ko wayloo ko doomam Mouhamad Khalifa sëñ Mouhamad Khalifa waayam yu siiw yooyu yu am solo yooyu loolu la ko indi woon mooy diggante Alaaji Abdoulaye Niass ak Maam Mor Jaara jàmbaar la woon nag ko réaliser lu bari la suuf moom defe naa jamonoom ci ñi ko ëppale woon la bokkoon na ca ndokk nga xam ne fa la féete woon ab taawam Serigne Mor Soxna saam li indi borom saam mooy saam gii nga xam ne léegi bokk na ci Touba loolu lépp li muy firndeel rek mooy dugg ci biir sëñ Touba seen lépp di lan ba boo nee borom Touba sax saam duggaale ci biir saam ci biir Touba loolu rek lay firndeel Misra gii ci yoonu Daarul Muxti bi nga xam ne sëñ Cheikh Astawalo moo féete woon loolu lépp kon di wane ak njàmbaar kon nga xam ne dundal na suuf li nga xam ne bokk na ci sunu borom li tax mu indi doomu aadama ci kaw suuf mu nekk xalifaam jaamu yàlla waaye dundal suuf si kon jaamu yàlla wax naa la lam ca daa def waaye dundal suuf si itam wax naa la lim ci def doon jàmbaar lool. ci la nekk nag ba jamonoy Talsas 1339 ati gàddaay gi 1921 ci la dellu ci boromam fajaruk altine ci la dellu ci boromam di ñaar fukki fan ak benn ci weeru kori atum Talsas 1921 la dellu ci boromam ni ma la ko waxee léegi mu am mujj gu rafet lool ndax fa mu doon jàppee fa la wujjee boromam gis ngeen ci xadiis bu siiw ba ma minkum min ahadin yatawaddau fa yuxsinu alwudua summa yaqulu xiina yafragu min wuduihi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mu ne amul kenn kuy jàpp rafetal njàpp ma bu noppee mu wax baat yi illa fatihat lahu abwaabul jannati yadxulu min ayyiha shaa mu ne lu dul bu danañ ko ubbil bunti aljanna bu ko fa neex buntu aljanna ath-thamaniya bu ko fa neex mu dugg ca moom la Sëñ Tuubaa di nattali ci mujjug tasawudu sixaar ruwiya an xayril baraaya anna man ba'da taharati yaqulu fil alan ashhadu lil axiri yuftaxu ida abwaaba jannatin lahu la yanfuta min ayyihinna shaa yadxulu walakin xulfuhum fi zamanil fathin jala kon jamono bi nga xam ne nit ki bu jàppe bu noppi wax baat yooyu ñu ubbil ko bunti aljanna foofu la Maam Mor Jaara delloo ci borom daf na xusnul xaatima munta weesu loolu sëñ bu mag bi jox ndigal sëñ Bàkki Busa mu taxawu ko seere bu kawe boobu nga xam ne ba mu ko téemee daf ne gannaaw bañ tiimee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tiimaatuñ fi jëmm ju gën jëmm ji defe naa loolu kenn mënut a seere ci Maam Mor Jaara lu seere bu gën a kawe boobu sëñ Moustapha sëñ Abdul Xaadir nga xam ne gëstukat la xamoon mag ñi loolu di gëstu ci ñoom nettali na ma boppam ne sëñ bi naroon naa ñëw jaale si Maam Mor Jaara jóge njaarim naroon naa ñëw ba tàmbali ba génne lu war waay wi ba taalibe yi tàmbalee roñ bagage yi indi Mbàkke nee na sëñ Abibu moo ko nettal nee na ko boobu mi ngaabu nga xam ne am nañu ko fa romb yor dar bi jëm Mbàkke wane ne sëñ bi day dem gannaaw bi ba mu génnee ab diir la dugaat wane ne amul ndigalul dem loolu da ko daa def lu bari jógee na njaare 1912 sax bëggoon a jëm si Touba ñëw ba xuru Mbàkke yendu fi gannaaw mu wëlbati ko amul ndigal te booba ñaanaloon lan ko autorisation ci tubaab yi gis naa talab bañ ko bindoon ak autorisation ba nga xam ne tubaab bi mayoon na ko mu dem ñëw na ba xuru Mbàkke ba yendu fi waaye wëlbati ko waat ne amul ndax jotul ndigal nga xam ne day mel ne ndigalul ñëw Touba moom ak diggante bi la amagutoon waaye amoon na yéene ñëw jaale si ko loolu lépp di wane ak rafetal ak fonkeel gum ko fonk ba rafetal gannaawam bokk na ci rafetal yi Sëñ Tuubaa rafetal gannaawam mooy ñeent ñi mu fi bàyyi ci waa kër jigéen ñi am na ñoo xam ne maanaam sëñ bi gannaaw Maam Mor Jaara da leen a jële lu Mbàkke andi leen jaareem wutal leen kër di leen jox njël ngir mën leen a toppatoo na mu ware loolu maanaam ñooñu waaye juru sëñ Cheikh Penda ca la bokk soxna Penda Bouye mi nga xam ne sëñ bee ko jëkk a yor ba am ci soxna Fatou Mbacké gannaaw mu jox ko Maam Mor Jaara moo am ci sëñ Cheikh Penda ak ña ma bokkal doom sëtub soxna Penda Bouye boobu di sëñ Modou Mbacké sëñ Modou Gelongal nga xam ne mooy doomi soxna Fatou mi doomi sëñ Touba sëtub sëñ soxna Penda Bouye sëñ bi yaay maamam bi muy dem da ko yóbbaale njaareem muy tut tànk doomam moo ma ko nettali ne seen bàyyi leen ko nettali nga xam ne boobu moom ma nga fekkee loola ca njaareem muy waa kër Maam Mor Jaara yu sëñ bi jëlee woon Mbacké yóbbu leen njaaram ngir mën leen a taxawu nga xam ne moo leen wan a taxawu gannaawam kon rafetal na seen diggante ci nekkam waaye rafetal na ko lool gannaawam
digge kër seen kër yi sëñ bi xàmmeewu leen woon kër Maam Mor Jaara ak këram xàmmeewu ko woon. am na ci njabootu Maam Mor Jaara ñoo xam ñu ci bari ci jigéen ñi moo leen yóbbu ñu dem kër moo leen jox ñañoo àndaloon. soxna Faati Kanni moo ko joxoon sa Afiya Buso nga xam ne seen mbokka moo jur alxaji Buso alaaji sëñ Buso Ilimaan mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko. soxna Faati Kanni dooy Maam Mor Jaara moo ko jur sëñ bee ko joxoon way juram sëñ Afiya Buso ba fi mu ne nii ñaari imaam yi jiite jumaa ji maam raati bi daal sëñ Afiya ak sëñ Baara seen way jur yi soxna Faati Kanni mooy seen maam soxna Faati Kanni Maam Mor Jaara loolu day firndeel la sëñ bi waxoon ci jumaa ji ne dafa bëgg bu àggee sëñ Buso beeg sëñ Mor Jaara ñoo koy jiite. loolu soxna Fat Ja dañoo wax ne ba mu dafa déggoon la bu sëñ bi wax loola moo tax bis bi jumaa ji ubbee mu dégg sëñ Alaaj sëñ Buso Ilimaan di jiite ba mu tàmbalee nee dafa daanu keroog ndax sëñ Buso beeg Maam Mor Jaara ñoo ko seq kii mooy baayam kii mooy ndayam ba fi mu ne nii day mel ne loolu muy wéy ñu ëpp ñi fi jiite rek diggante Maam Mor Jaara lañu ak sëñ Buso bi day mel ne sëñ Tuubaa moo ko bëggee noonu. sëñ Mor Penda menn sëñ mag bi joxoon na ko dooy Maam Mor Jaara sëñ Matloo Isa sëñ bi joxoon na ko soxna Kanni dooy Maam Mor Jaara ba fi ne ay doomam ñu ngi fi soxna Kanni mook sëñ Ismaayla ñoo bokk wayjuru jigéen sëñ Matloo Isa moom sëñ bi kon ak am na wax nañu ne sax am na ci koo xam ne ci mag ñi dafa joxe woon digal ñu wutal ko ci njabootu boppam moom sëñ Tuubaa ñu jox ko ci kenn bañ seetee ci kër gi gisuñ ko mat a dem kër ci kër sëñ bi mu ne nañ ko seetal kër sëñ Mor Jaara ndax sama doom ak doomam ayam nañ noonu la ko sëñ bi waxee kon loolu xàmmee wutoon ak moom loolu it lañ cay dégg rek mooy nangu gu sëñ Tuubaa nangu dogal bu yàlla moo ko booleeg moom ñu bokk wenn wayjur wu góor bokk wenn wayjur wu jigéen loolu dogalu bu yàlla la sëñ bi nag dafa nangu dogalu bu yàlla yiñ ko daa tagge yi ko ci gënoon a neex mooy ku nangu dogalu bu yàlla la Cheikh Sidiya tagg na sëñ Tuubaa tagg yu bari waaye ba mu ne ko yarda ida jaratil umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha sëñ Tuubaa day gërëm dogal bu yàlla fu mu wàcce rek day jébbulu gërëm ndax xam ne yàllaa ko dogal nee na ba mu waxee loolu sëñ bi daf ne tagg na ma de mi ngi may soog a tagg na ko yu bari waaye ba mu waxee loolu nangu dogal bu yàlla loolu rek ca ngay xamee koon sëñ Tuubaa fa mu teg Maam Mor Jaara ngir nangu dogal bu yàlla xam ne yàlla moo leen boole lii ñu bokk kon defee naa ba gannaaw bi itam bokk la ci wane fonkeel gum ko fonkoon dafa joxoon ndigal mag ñëpp ku mën a waay rek na ko marsi yàlla moo tax mag ñëpp daanaka ku ci mënoon a waay rek andil naa la bu sëñ Mourou Moustapha bu sëñ Fallou sëñ Mor Roqoye Boussa ak yeneen i mag ba ci sëñ Baara marsi yam lu ma la ci génneel foofu sax fa lay tëjee ca la mu jeexale marsi yam ba dafa ne falaw qabidul arwaaxi qad qabila al fida fadaahul wara kullan bi kulli al afadili mu ne malaaka mi jël arwaax yi day mi rocci ru yi bu fekkoon nangu na jot bu ñëwee bëgg a jël kenn ñu ne ko teg nga fay bàyyi te jël ñii mu ne kon day mboolem nit ñu baax ñi danañ leen jote Maam Mor Jaara mu jël leen te moom mu ne fi bi kulli la faadili la wax loolu defe naa yéene foofu la mu teg ci fa askanahu rahmaanu jannati adnihi tadru alayhi alxiiru bayna al awaili mu ne yàlla na ko yàlla dëkkal ca àjjanaam ja xéewali àjjana yëpp wër ko loolu ñoo ngi yeesalaat ñaan googu ci moom di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.